mbaa yéen a nga ca yéewu leen ak jàmm dikk ak li yéen kaay xëye te ñu daal di koy faram-fàcceel ubbil mu journal bi Tribune yéen kaay lañ koy daal di xëye mu tegaat nataaluk université Assane Seck bu Ziguinchor ginnaaw violence bu fa amoon na am jàppal diggante étudiants yi ak ñi nga xamante ni ñooy takkatéer yi ba ci biir campus social bi ba ci taal ay oto laa lay tegal nii nga ca gaañ woon ci ay ni toll woon ci 7 maanaam 7 blessés yéen kaay bi laa Tribune naama déglu ma la recteur ga daal di def mu nekk ab dogal mooy tëj université ba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un doyul mu daal di tëj tegaat kuréel ba doon xaas ak jëleef mu nekk amical ba moom la daal di tas ci boppam tas wasar laa lay tegal nii kon dem ba joxoo woon na ca université Assane Seck bu Ziguinchor loola doyul moom recteur ba tëj boppam mu tonti ne nag di leen xamal lépp loo xamante ne dañu koy def mu nekk événement ci biir campus bi ñun dañ koy dagal kon nag loolu kenn amul loo xamante ne baat la nga ci ay teg rawatina étudiants yi yéene kaay naan ma ginnaaw ak blessé goo xamante ni def nañ ko ci étudiants yi ñeen ñi yeewoo ci hôpital ñeneen ñi dañ leen arrêté yóbbu leen ca gendarmerie kon moom loolee la daal di def mu nekk recteur ba maanaam tas li nga xamante ne mooy amical ba tas na ko wasar laa lay tegal boole ci nag lépp loo xamante ne événement la dañ koy suspendre waxul date ban la ñu daal di ubbi waat campus bi wante kaay ma tegal la loolee kay laalul ña feete ci côté Kolda ñooñee tey moom recteur ba nee na dañuy continuer wéyal seenuk njàng ñi continuer wul wéyal seeni njàng moom la yéene kaay daal di xëye ubbil ma foog toppiri laas yéene kaay bi di Le Soleil ñoo xamante ni chaque instant la ñuy am mooy problème connexion muy étudiants yi feete ci njànguk en ligne gi yéene kaay bi laa Tribune naama ginnaaw bañ gañee élection législative 2024 ci loxoy ki lee di Pastef les patriotes kon nekk nii benn chance rek lañ dese mu nekk tàmbali li nga xamante ni mooy liggéey gi fas yéene voté budget bi jëmale ci liggéey atum 2025 moom Diomaye fi mu nekk nii nag nee na dina def décret goo xamante ne ca la ñuy daal di sukkandiku ngir mën a jàpp première date gi nga xamante ni ca la ñuy door ca biir assemblée nationale ñenn ci ñoom mooy seen première dugg ca biir assemblée ku ci mel ni Tahirou Sarr ba ci magasin ak ñeneen ubbil ma yéenekaay bi Les Échos xëy wat nataalu clé di Samuel Sarr ñu jàppoon ko lu yàggul dara ba fi mu nekk nii mu ngi ci loxo yoon moom nag fi mu nekk nii la muy ut ak bëgg ko mooy num def bu ko séenee gën ca biir prison ba xay ma xamal la face à face bu mu fa séenee woon amal ak justice bi reporté nañ ko tey gii la muy sàkku nag mooy plainte goo xamante ne nii moom defoon na ko jébal ko ki la di Moustapha Ndiaye ñu di koy càmbar xool boo xam ana lañ ta mën a yokkaat maanaam di lijjanti ko yéenekaay bi di lise ko continué waat wéy tafaat photo université Assane Seck bu Ziguinchor la muy wax moom lañ waxoon na muy décret goo xamante ne ñoom jël nañ ko ñoom ñi nga xamante ñooy conseil académique ginnaaw tëj université ba nopi suspendre lépp loo xamante ne nii ay événement la ñu ko fay amal ak lépp loo xamante ne nii ab amical la ñu daal di koy dissoudre maanaam tas ko wasar su yemeen foofu ñu neex lañ ca booleeti mooy seen second semestre maanaam ñaareelu composition bi wala examen ñoom nee nañ dañ ko invalide maanaam du bokk du am way ndaw samba ci jamono goo xamante ne étudiants yi seen bopp la ñuy xaar wala ñu koy xeex ñoom ñoo ko moom seen ak jëleef yaay sànca yoo xamante ne ca 2015 la pare woon ngir ñu tijji ko foofu ba fu mu nekk nii kenn waxatu ca ba noppi boole cay am ay problème yoo xamante nii foo ko nat daal dina koy weesu problème social et pédagogique en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg ñoom étudiants yi alerté nañ wax nañ avant ñuy def loolu tey kon ministre bi ñu denk wàllum njàng mu kawe mi docteur Abdourahmane bu dee dëgg-dëgg ca dëgg-dëgg li tax ñu fol la fi mu ngi fi muy compétence kon war ngaa réagir du samay wax étudiants yee ko wax te ñoom ñoo ko duutu baaram ba noppi ñu validé ko moom la yéenekaay bi di Libération daal di xëyee ubbil may yéenekaay yi njiital Pastef di Ousmane Sonko moom la yéenekaay taf photom xëy wax ja ginnaaw élection législative yi ñu gën Ousmane Sonko razzia ba mu defar waa conseil constitutionnel daal nañ koy validé tey gi yemoo ak le 28 novembre 2024 ubbil ma yéenekaay mbàccum kër te yaa ñu mbàccoon fos yéene ko bees tey gii lañ koy daal di tàmbale kon bis ya validé nañ ko conseil constitutionnel ñoo ko wax Touba Bambey Diourbel ba ca Ndakaaru moom Ousmane Sonko razzia ba moo ko daal di weer ba ci Sénégal ba ci diaspora bi loolee day tey conseil constitutionnel daal dina koy fettali ba noppi validé ko bil yéenekaay bi di yor mu xëy waat nataalu njiite réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne fi mu nekk nii la nekk période itam dëgg-dëgg mooy njàng mu kawe meek daara yi te lépp loo xamante ne suñ ko ci defee ci ay matuwaay mu saafara problème pédagogique yeeg social yi nee na moom jiital réewum Sénégal pare na te lépp loo xamante ni def na ko ci du ko rëccu lii yéenekaay xëye moom la yéenekaay yëpp daal di xëye mu nekk photo Farba Ngom ak xam ca àndal mu nekk Ismaïla Ngom ñu ne ñooñu day caxat-caxatee ga nekkee ca suuf sa foofu ca Bambilor ci atum 2023 6 octobre at koo gay caxat-caxatee nañu suuf goo xamante ne nii soo ko nattee xaalis ga mu ngi toll ci 13 milliards la ilaha illallah kon yàgg nañoo def mbuxum de waaw baax na en tout cas lu ci monti nekk daal yal na yàlla def jàmm ci réew mi bu leen fàtte ngeen abonné bës ko notification bi partager vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat jaa ngeen jëf